asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi ñuy suivre ci seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru nag comme ni ngeen ko xamee ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga bio di tradipraticien nekk fële ca diwaanu Kër Massar tradipraticien nag mooy koo xam ni day faj ay feebar te di sukkandiku ci ay gàncax mooy faj feebar yooyu loolu mooy tradipraticien médecine traditionnelle la gën a féetewoo xam naa yéen ñuy suivre xam ngeen ni vidéo bi passé ñu ngi doon waxtaan ci oligospermie professeur ñëwoon na expliqué ñu lan la ba mu leer vidéo bi nag sans ñu tardé dañuy dem directement ci li nga xam mooy cause yi pour que lañ bëgg a xam professeur cause yi lan mooy waral oligospermie bu ñu jógee ci loolu nag léegi ñu ko am nga am ne nag yan solution moo ci am pour mu mën leen a saafara kon professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape ñu ngi lay delloo ziar di nuyu mbokku internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di ziar ñi nga xamante ni ñu ngi suivre yëpp ci chaîne bi comme niñ ko waxee woon rek dellu di leen jégalu rek ci gëj a def vidéo yi gëj a def donc bu ñëwaatee ci oligospermie niñ ko waxee woon rek yenn prévention wala matuwaay la ñu war a jël ginnaaw bi ñu leen waxee woon ci première vidéo yi lan mooy cause yeeg kii nu mu tuddati lan mooy oligospermie donc solution yi nag ak prévention yi ci la ñu ñëw ci vidéo bi donc première chose Pape mooy ni ñu ko waxee woon c'est-à-dire nit ki il faut mu xam maanaam xam nga boo xamul rek da ngay am problème il faut mu xam moo tax ñun ne prévention yi bi ci njëkk wala solution yi bi ci njëkk mooy que nit ki jéem a déterminer le nombre de spermatozoïdes yi mu am mu détecté ko maanaam tey ki nga xamante ne ni dafa nekk ak soxnaam mënta am doom mu dem defi spermogramme maanaam defi test bi bañ xam ni moom li mu am matul dans ce cas foog mu xam moom ñaata million la am de spermatozoïdes la am donc pour mu mën a faju am na ñoo xam ne dañ lay wax sous forme de 1% ay 1% 5% 10% am ñoo xam ne dañ lay wax nombre bi rek ay 1 million 2 millions 3 millions 4 millions comme ni ñu ko waxee woon mais la première chose mooy nit ki balay faju balay jël dara il faut que mu xam am ñaata million la am comprendre waaw ba yëf yi leer mu xam ñaata million la am léegi nag bu doog a xam ñaata million lay wuti parce que waxoon nañ leen na 15 millions la war a wuti jëm 20 millions donc su ko amul su fekkee 7 millions la am kon foog mu wuti waat yeneen 8 millions wala 9 comprendre donc loolu mooy dina dimbali aussi kiy faj dina dimbali moom mu xam fi mu taxaw donc noonu lay demee donc la première chose mooy que ne des nombres de spermatozoïdes détectés foog ñu xam nombre bi ñaata la moom pour mën a xam bu aigu la wala bu sévère la wala bu modéré la moo comme ni ko waxee woon ci première vidéo bi donc la deuxième chose bi nga xamante ne bu defee loolu nag ba xam loolu mooy tamit bon xam naa mu jéem a xam ci loolu dinañ ci defaat beneen vidéo mode de vie spermatozoïde surtout ak mode de vie moom li muy lekk après yooyu yëpp dinañ ci ñëw donc pour mën a saafara loolu donc yooyu mooy yi nga xamante ni nit ki moom dund gu sell la waaw kay war na ko mën def donc après loolu tamit muy contrôler spermam maanaam dem di def bu fekkente ni feebar bi daf ko dal mu koy contrôler chaque 3 mois su fekkee mën a nekk dem des spermogramme bi bu fekkee mi ngi faju 3 4 5 mois au maximum mu xoolaat ba xam mi ngi am évolution wala déet donc loolu aussi da ciy bokk donc loolu daal mooy en général li nga xamante ni moom premièrement nit ki war na ko mën a def mooy dund gu sell di xam spermatozoïde mu di ko contrôler mais aussi mu détecter nombre de spermatozoïdes yi nga xam ne moom am na ko léegi nag doon commencé nag processus de traitement bi bu ko neexee donc noonu lay demee quoi. waaw loolu am na solo. te bu ko defee comme dund bu sell mooy solo muy lekk yi nga xam ne moom baaxul. waaw ci wér-gu-yaramu góor. effectivement. maanaam cigarette ak sàngara moom mooy nekk moom. mu njëkk a bàyyi moom lañ njëkk a bàyyi parce que waxoon nañu ci première vidéo bi ne da koy bokk na ci li koy joxe. comme ndoxum si di la faji ko. daanaka kon bu ñu jógee ci loolu. léegi ñëw ci ñi nga xam ne am nañ ko. voilà léegi nag lan lañ mën a def. léegi ñi nga xam ne am nañ ko nag premièrement buñ defee consultation ba xam ne am nañ ko xam mooy li ñu waxoon mooy def nañ consultation léegi xam nañ ni lii mooy seen feebar xam nañ fii lañ toll ci ay millions lii lañ am léegi nag li ci des mooy remédier ko mooy ñu jéem a wut saafara bi mooy nañu utiliser ay vitamine D lu am vitamine D ay légumes des légumes verts mu koy utiliser légumes yu verts yi quoi en général ñu koy utiliser lu bari ak ay fruits ñu koy utiliser surtout aussi lu mel ni lem miel baax na ci aussi ñu koy utiliser
muy def régime alimentaire bu baax maanaam mooy lekk gu baax gu sell mooy comme ni ñu waxoon fruits yi ak légumes verts yi ak ay céréales surtout les céréales ñu di ko utiliser tamit baax na ci ak poisson muy jën ay mooy yoo xam ne ay pepp la ay dugub ak yu demee waaw waaw xëy boobu dafa baax pap laax yeeg cere yooyu mere gis nga daan lekk sax da ngay dëgër donc yooyu aussi di ko utiliser da ciy baax donc ay ak poisson muy jën aussi di ko utiliser dafa baax lu mel ni avocat aussi mooy ci fruits yi lu mel ni avocat moom am na ci njëriñ lu baax waaw waxoon nañ gerte arachide mooy gerte gu ñorul di ko yëy di ko utiliser lu bari baax na ndoxu koko toujours dama koy faral di wax dafa naa waxoon nañ ko ci bee passé am ndoxu koko di ko naan aussi dina yokk maniyu bi donc vitamine waxoon nañ vitamine D mais vitamine C aussi boo ko mënee am baax na te vitamine C di nga mun a am ci di tax exemple mooy dinañ ci ñëw ci kanam parce que thé vert waxoon nañ ko fi defoon nañ ci vidéo moom it mi ngi noonu mais tamit jéem a réduire stress mooy jéem a fexe ba stress bi nekk ci yow nga dindi ko donc surtout ça waaw dalal sa xel parce que tamit damay faral di wax ne rek yenn saa yi sama patient yi ñu ci bëri bu ñu amee stress mooy ndax ñoom ñooy ñi gën a naqaree faj dafa compliqué parce que am na xam ñooy yenu seen feebar comprendre nga léegi feebar boo ko yenoo rek mu dominé la munoo mu sonal loo yenu mu sonal la Pape donc mu ngi noonu donc boo defee noonu lay demee donc di def sport aussi yëngatu tamit baax na ci yëngatu lu bari éviter li ñu waxoon sànq wax nga ko alcool ak cigarette loolu moom defe naa ni wala wax nañ ci lu bari su fekkee nit ki dafa am ndoxu siti aussi mu koy traité donc yooyu traité ndoxu siti bi c'est très important donc yooyu baax na léegi bu ko defee tamit muy utiliser yenn épices yi tamit di ko utiliser baax na ci lu mel ni petit cola baax na di ko utiliser le clou de girofle defe naa defoon nañ ci émission muy xorom polle waaw xorom polle donc def na ci abatu sawda nga jaxase ko lem di ko jël noonu moom it baax na ci jinjeer aussi di ko utiliser baax na ci di ko def ay sous forme de jus donc yooyu de yëpp baax na ci oligospermie waaw donc moom ci amul bee di ci am yee waaw mu ko leen ci jox bari na sa waaw mi ngi def macha allah tam yu bari ci yooyu di ko utiliser waaw effectivement njëkk moom daanaa bëri lu koy dégg ñu wax gerte keem waaw surtout xam nga gerte keem Pape soo xoolee sunu paa yi sunu mag ñi ñoom dañ ko daan def seen poche di yëy di dem di génn xam ne waaw foo chaque jour foo toll lañ koy yëy donc gis nga mais ñun moom tubaab bi yàq nañu daal ba yooyu yëpp moom dootuñu ko utiliser presque. te après dafay mel ni sax daanaka yi am xoox xam nga. waaw kay yi nga xam ne yëpp daanaka ci ay xoox la. xoox lañ nekk ci ay xoox la ñuy nekk xaw ma ci ay saal la ñuy nekk. mais loo xam daal da ngay toj. yéen noix waaw français noix la ñu am. mais bu la olof daal mooy lépp loo xamante ni moom pour nga lekk ko da ngay toj. xeex xoox bi waaw. yooyu yëpp dañoo baax pour ngóor man yu mari effectivement. voilà yëpp nañ ci baax. comme ay gerte gerte dañuy toj yu génne waaw. bref waaw xaal yi affaire yi nekk ci biir. ak naajo waaw. naajo yi doo yooyu nooy na. voilà ay amande yi tamit xam nga toj génne ko. toj génne da ci wax lu bari. yooyu ñu am nekk di xoox daal yaakaar non dafa bëri dañu bëri ay ña jëri ne new waxoon nañ ci waaw. dafa bëri ak a neex na. des fois ay koy dem si yoonu Tiwaawan bi. waaw dañ koy jaayee foofu. waaw léegi-léegi ñu koy jaay. boo xoolee même kóoni bi ngay wax tamit. waaw kóoni bi da nga waaw da nga koko waaw mi ngi noonu yooyu yëpp dafa am kii ëpp solo. voilà. xam naa yàlla may dégg topp. dégg topp waaw loolu rek ci am solo de dégg topp rek moo ci am solo waaw man ñi ngi remercier ñëpp nag mais dellu la wax rek yóbbante yoo xamante ne am na sama benn waay boo xam ne daf la ko yóbbante nag. wax mun ma liir ma sama tooma xam naa Pape la tudd moom it daal mi ngi lay gërëm ne na émission yi am na solo wax dëgg yàlla ñu ngi remercier bu baax a baax te ñi ci faj ñi ci wér daal bari na donc kon nag sant yàlla bu baax. démb rek sama sœur bi nga am benn kër wu demoon. muy ñëwee naan ma foofu ndi yaa ngi demoon sax. dama nee na mi gis na ngeen ay vidéo yi yàgg professeur Ousmane Ndiaye leen di seetaan. waaw yaatu na te léegi dama dem am kersa parce que ay kilifa yu mag Pape ci diine ji ci wàllu ay kilifa yu mag a mag dañ may woo yoo xamante ni sax
da ngay rus wax dëgg yàlla kon nag luñ ci mënoon rek nañ koy yokk ci lu baax nañ koy yokk ci sell ak yu demee noonu ndax dina toll boo xam ne ay kilifa lay seetaan donc surtout waa Touba yi macha allah ñu ngi suivre bu baax a baax a baax a baax donc ñu ngi leen di sant ñu leen di leen gërëm waaw ak wérle ak lépp luñ ci joxe rek ñu joxe ko teeyu bakkan te bañ koo joxe ci comme gars yi def joxe ko ci buzz wala yu demee noonu xam nga yàlla def ci barke waaw loolu rek a ci am solo keroog am na ko maa ngi la koy expliquer defe naa mi ngi naan moom da doon faju ci garab yi ñu doon jox ba far mu wér ba léegi day faje ba mu ci am dara danaa démb rek xam barki démb woon na koo xam ne am nga ay notion ci xaw ay gàncax yi bu suivre vidéo yi dëggantaan au sérieux war na sax mën na dimbali yeneen nit yi effectivement am na nit ñoo xam ne garab yi nga xam ne bëri amuñu possibilité dem di ko utal seen bopp boo xam ne yow mën nga fekk na ngay xaw a yëngu ci yu mel noonu ngay seetaan vidéo yi jël ko sérieusement rek waaw mën nga seet dimbali ñeneen dimbali waaw xam-xam loolu lay jariñ effectivement waaw loolu lay jariñ facilitateur da ngay nekk rek waaw jël xam-xam bi fee am ku ci jotul nga eggalee ko ci moom effectivement wàññi nga tege ci yoon rek loolu rek a ci am solo man nag li ma gën a neex ci vidéo yi Pape donte yu bëri na sax mais jabet bi ñu ngi ciy faj ñoo xamante ne franchement biñ ciy njëkk a def émission xawoon na doy waar parce que boo nee jabet day wér gaakay foofu la wax ji nekk mais léegi da ngay gis yoo xam ne yàlla macha allah professeur normal na nangam te loolu moo amul waaw ak buñ ko trouvé bul moo am benn feebar moo dul wér muy dee bu fekkee feebar la boobu donc moom moo dul wér sama résultat jabet yi sax daf ma ëpp doole yàlla xam na ko maanaam dañ ci am lu ëpp sama njort donte nag mën nga di nga faj nit du wér loolu moom da nga xam ne mbiru yàlla la toujours loolu dama koy wax yàllaay wéral waaw mais nag ñi ciy wéree moom ëpp na 100 personnes fuuf sax yow sax xam nga ci dara defe naa waaw donc loolu nag waaw sant yàlla loolu rek day na sant yàlla faj ngay def waaw mooy wér waaw léegi nag foo faj rek yàlla ko yàlla amiin déglu vidéo yi ñuy def tamit utiliser lañ ci wax yàlla wéral waaw sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni xam naa ni ñi ngi préparé màggal gi donc yàlla defal ñu màggalu jàmm ak salaam rek ñu fekke ko ay déwéni te màggal gu ñëw rek dàq gi ci des incha allah waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah